mouvement bi nga xamné né mom moñu taxa tok fi tay muy mouvement and wax ak askan wi mouvement bi nak liko sox barena liko taxa jog barena munuma duggo ci lepp munuma wax lepp way dina am touti rek lima len ci joxal waxna ko sank dama am ay xalit am ay responsable yima dal liggey bima nekké ministre ñu obligé ñu and nek ben yalla def ci kaw and bobu mbokk duggu xarito duggu sopante duggu ñi nek sama mak ñi nek sama rak ñi nek sama ciami ñi tay ño tok fi ñi tay ño nek ci région yi di ñu xaar lancement bu mak bi ñom ñep ñu taxaw wone sen bop ñoñu nak dafa yag yene ñu fekk ma sama bureau néma awaloy xaar ndax ñun kat xamuñu lu ñuy def xana do sam ñun ma akay ndax ñun de di ñu doon liggéey bu ko dañ ko do liggéeyat ko ak yow may len deugala yeen lo len ma wax dina len deglu ndax ay responsable politique ngeen ci dekk bi ngeen dekk ay ñu boot ay jigen ngeen ay ñu boot ay wa askan bi ngeen kon lo len wax rek len mako waxe amna fu mu sosu waye itam sama ay mbokk fi ci ndar yag nañu bëgg ma def mouvement ñi ngi ni taxaw di ma xol yag dañ ma né awas nañu samp sa bop defal sa mouvement té suma waxé dëgg rek bi may laata dugg APR mouvement bobu sampon nañ ko ba paré mën na wax sax né ko sa xamné mo doon wax mo ñu doon mom lañu loué won pour def lancement fayon nañu bobu waye bima président Macky Sall owe néma dama la soxla té président Macky Sall suma né dama la soxla suma né god suma dé god na ko uyu mune ma waccel tégal mouvement bi ci souf ndax APR la la soxla ama tek ap mouvement bi ci souf buma ko waxé ak yeen dé gen ci and ak man ndax lepp luma soxal lepp luma bëgg lepp li nga xamné né mom mo soré ci man yeen wa dal and ngeen ci ak man ñu tek mouvement ci souf dugg ci APR waye mouvement bi dafa di ni nga xamné né fi nga ak ci région yu né yag na dégg awa sampal mouvement té nak olof dafa né amna li nga xamné ya ko mom amna li nga xamné sa mbokk kon nak mënuma def dudul déglu leen mënuma def dudul sét li ngeen bëgg ak li gën ci ñun ñëpp ma def ko waye nak dafa am leneen li nga xamne mo andi mouvement bi lool nak suma ko waxe ah yaakar na ne wa ndax dinañ xam li ma wax nak situation politique su amé da fay laaj nga ne tek xolaat sa bop setat yon bi nga jël analyser observer jël ay solution té nak lolu mo ñu dal ci suñu engagement politique dem nañu ba nga xamné dañu obligé taxaw da ngeen obligé taxaw ma obligé taxaw and ak yeen tok na ñetti wër fi ci ndar kenn dégguma ma tek politique ci souf tok Dakar du won dara dudul rek set sama xel set sama xel xamna ne wana ag ci mouvement bi ndax nak deug la nek ci bureau politique andak ñi nga wara andal ci politique ndax ñi nga wara andal rek moy ñi nga xamne Macky Sall bolé na ñok mom waye nak su fekke ne yow ye ñi nga xamne yeen la am ngeen yag di andak man ci politique yag di muñ ci politique suma gisé yeen ngi joy té kenn gënu leena jambar su politique joté ngeen jok su xéx joté ngeen xéx su liggéey joté ngeen takku té suñuy jërëjëf kenn du leen jërëjëf suñuy joxé
ken du len jox ken xamu len ken yegu len ngeen kay joy te lo len joy ma joy ko nak lu len metti metti ma nak dina taxaw setat sama bop dina taxaw nak nak suma taxawul sama bass dinañu taxaw té sama bass suñu taxawé lenen mën na ci du mën na ci dik mën na jox lenen ma sét sama xel nak mané nak il est temps c'est maintenant ou jamais taxawal mouvement bi nga xamné wa ndar wa région bu nek néna ma taxawal ko awa il est temps c'est maintenant que ça suñu mouvement mu don mouvement politique waye nak muy mouvement politique bi nga xamné né da fay am doolé ba am doolé pour xex ndax ñun kenn xamalu ñu xex ba am doolé pour défanté ndax ñun suñu politique kenn xamalu ñu défanté waye am doolé pour mëna liggéey ndax man engagement politique bi ma xam bi ma massa xam bima moxal massa doxal moy engagement politique à côté des populations pour les populations et au service des populations lol la xam ci politique man lo politique neex limu xumba man ken musuma gis may caravane su ñepp di caravane man dug na ci kër yi ndax dama japp ne askan bi ku ko bëgg jappalé da nga wax ak ñoom ku bëgg xam lu ka soxal da nga wax ak ñoom ku bëgg xam seen tawat da nga wax ak ñoom ku bëgg fajj seen ay soxla da nga wax ak ñoom xalé yi ku bu ku leen bëgg defal muñ lo leen da nga wax ak ñoom jigeen yi ku leen bu ko gungé accompagner leen ci seen développement da nga wax ak ñoom ku waxul ak askan wi politikulo ñun wax ak askan bi moy suñu credo moy suñu vision moy suñu objectif lolu motax ñu tuddé ko suñu mouvement kon mouvement bi dafa fasiyene geustu soxla askan wi dafa fasiyene out ay solution dafa fasiyene out ay solution si problème askan wi dafa fasiyene fajal askan wi liko metti suñu ko amulé ñu outi ko nak partenaire yaangi fi kat lolu motax nak mané so len buggé suñu outi as partenaire yi ñu ouy ñu so len buggé suñu outi ji ay partenaire ñu ñew and ñu ak ñun ci liggéey bi ñu sumbu il faut ñu nek force il faut ñu nek doolé il faut ñu nek foule il faut ñu nek masse lolu mo ñu yombalal seen liggéey kon nak mouvement bi dafa am lutax mu jokk du mouvement politique politicien mouvement ou développement mouvement social lolu la bëgg samp ci ndar samp ko ci région bu nek samp ko au niveau national samp ko au niveau international ma bëgg nak au passage nuyu sama responsable bi nga xamné mo nek mo ñu nekkal Gambie seigne responsable bi di nekkal Gambie téw na tay ci salle bi responsable Mauritanie bi mi ngi fi té dañu door rek nak di massifier mouvement bi nak mouvement bi dafa am ambition té dara duñu téyé dara duñu téyé nak ñun lén rek lañu xam takku ba deugal té liggéey lén rek lañu xam ñun waxuñu xulawuñu xexuñu takku liggéey ñax jëriñu kon nak lolu mo andi mouvement bi ma bëgg nak yeen ñi nga xamné nak sal bi dama leen né ku bokul ci mouvement bi ku nangul mouvement bi ku engagé wul ci mouvement bi bu ñew ku amul volonté bok ci
bul ñew même su fekke dañu and and bu yagg yo nga bëgg bok ci benen parti wala ci benen coalition wala ci benen mouvement bul ñew ci suñu mouvement ndax dama bëgg ay xalé yu engagé ay ndaw yu engagé yu déterminé yu fidèle yu xalañ yu am pastef comme sama xalé yi ngeen gis sank ba tay ñu yëngal fi ci bi sal bi gëm seen bop xam liñu bëgg dama and ak ay jigen yu gëm seen bop gëm ne ko jigen amna valeur bu muy andi ci réew mi gëm ne ko jigen dañ ko wara jox place am entièrement ci dëkk bi gëm ne ko jigen kenn joxugo ko ak xam ci dëkk bi té dafa wara am gëm ne ko jigen kenn waxugo def bétail électoral jigen ni dañu wara am sen poste de responsabilité dañ leen wara yëkëti ci kaw ndax dëkk bi réew mi du dem jigen ni ba dess gannaaw dama gëm ne ko go ñi ñu andal am luñu bëgg ak gëm liñu bëgg motax ñu and ak man xam luñu bëgg ak gëm liñu bëgg ak gëm vision mouvement bi motax ñu bayyi lepp and ak man kon nak fi ku gep ku nek ci bir sal bi engagement motax nga ñew détermination motax nga ñew yaakar ci liggéey bi nga xamne mom lañuy sumba motax nga ñew gëm ne ka awa li mu yëkëti yëkëti wu ko pour bopam ndax nak ma ngi sante yalla awa yëkëti wu ko pour bopam waye daf ko yëkëti ngir askan wi daf ko yëkëti ngir li mu xam te diko def te diko yaaka def pour askan wi mom la fas yene motali agaliko damay wax rek nek mouvement bi dinañu jaay carte carte yi symbolique lay doon waye dinañu am suñu carte bop fukki deureum rek lay doon yeen nak wandax lepp luy xewi ci mouvement bi fi la kay jëk waxe nak nak sumay gor lepp lu may def fi la kay doré mouvement bi dinañ ko lancer au niveau national à Dakar le 12 février ci 4 nu yalla région yépp téw ñu lancer suñu mouvement national et international kon nak damay sante ñepp di gëreum ñepp di wax rek nak message bi la bëggona am lancer ko ci yeen ñi nga xamne yeena and ak man wax rek nak li ñu sumba dañu ko sumba pour liggéey bok liggéey bok def bok jëf bok am bok sédo li may def dama kay def waye bu len faté nak nek wax deug yalla gor lañu ñëpp xamé té sañu goré bobu dara du ko dindi tank ki ñu ko amantel waxuñu taxawal duñu taxaw nak dañu and ak mom waye nak ma bëggal xamal le nek mouvement bi dafa amé programme bopam dafa amé ay action bopam dafa amé liggéey bopam dafa amé voix bopam ndax une nouvelle page est en train de s'ouvrir pour nous à Saint-Louis et sur le plan national une nouvelle page est en train de s'ouvrir avec le mouvement and wax ak askan wi une nouvelle façon de faire de la politique est en train de faire jour ici à partir de Saint-Louis à partir d'aujourd'hui et pour toujours muy politique bi nga xamné c'est pas une politique de moment précis de moment électoraux c'est une politique au quotidien une politique de travail une politique de développement une politique pour évoluer aller de l'avant une politique qui engage les jeunes qui engage les femmes qui engage les hommes et qui est déterminée à soutenir les populations à faire en sorte que les populations se retrouvent et établissent un dialogue quotidien et permanent avec les responsables politiques.
kon lolou mo don sama message balen di wax rek nek lenen xew fi dudul lolou waye malen di wax nek li mo am solo tay te li am solo dama fas yene yene wa ndam and ci ak yene and ci ak sama mbokk yi nga xamne ño bok ci 14 régions yi ñu def ben say liguey te jallu jele jele.